nit ku nekk ci sa métier da nga am loo ci da am côté booy kontaanee am côté boo xamante ni da ngay réccu. waaw lan nga réccu. man loo xam ne dootuma ko defar sama àdduna. mooy dootuma dafa benn erreur. ne erreur moom maa ngi jàng ci nit ñi bu ñu amee erreur ni ñuy mel boo defee erreur ni ngay mel da ngay tuuti da ngay tuuti xoola ngay bëggal ay nit ay 20 ans 30 ans ñëpp di kontaan ci yow benn 30 secondes ñëw nga dérapé ci rek yow sa liggéey yëpp yàqu dootuñu gis 30 ans yi nga leen doon bëggale dañ naan di xool li mu wax fii xool li mu wax président xool li mu def waru koo def moo tax man li des ci sama carrière man waaju baax li des ci sama carrière man bu yóbboo parents d'élèves jaratu sax ñu yedd seen doom nañ ma bàyyi xale yi maa leen di teg ci yoon maa leen di yedd parce que ñun tamit dañoo war a dimbali waajuri de ku jënd télé pour télé bi éduquer say doom la ku jàpp waaju baax pour waaju baax éduquer say doom la man tamit bu soobee yàlla li nga xam ne moom lay réccu mooy li passé lay réccu waaju baax fi nekkoon di saaga nit ñi man dootuma saaga kenn ci àdduna ndax mënuma kenn ëpp ma kenn doolu gën ma fi kenn te li ma doon nit ñi ma ko def man li ma doon askan wee ma ko def kon dama leen war a joxaat cër bi delloowaat leen ko li ñu bëgg ma di ko bëgg ak ñoom li ñuy bañ ma di ko xeex ak ñoom ba loolu di am moo tax may rey sama bopp ci coronavirus bii ndax Sénégal gépp koy xeex dama ko war a xeex man daal maa ngi jégalu Sénégal gépp bu fa fekkee mas naa fee wax loo xamante ni neexul nit na ma ko jégal dootul amati ilaa yow mi diin dootul amati ilaa yow mi diin maa ngi jégalu Sénégal gépp dooruma fi nit nag saagama fi nit waaye dama ne képp koo xam ne sentir nga lu ñaaw ci man wala dégg-dégg dootul amati li des sama dund léppay rafet ku déggate ne waaju baax fi wax lii bu ma woowete waaju baax nee ma mbaam xoox baax moom xam nga maa ngi seetaan sa vidéo am na ñoo xam ne daan baax day saaga maam ruti wax nga ko fii. bàyyi naa ko loolu du bàyyi nga ko. bàyyi naa saaga. kon jeex na kàddu gu mujj lan nga wax ci Guédiawaye kàddu info gu mujj mooy bàyyi naa saaga. non kàddu bu Guédiawaye info laa bëgg. waaw Guédiawaye info waaw mais gu mujj moom. waaju baax tooñ. dérapage. del xool nag gis nga Sénégal yi bëgg nañu bëgg wax ne fi ne su ma saagoon nga naa baax waaye na affaire yi ñëwaat waay. dootul ñëwaat nag. bàyyi nga ko. saagaat tuma xasatuma te nag nañ bàyyi xeex bi ñuy xeexante ci internet de xeex bi ñaari jigéen nekk ci internet di yàkkante musiba yaa nangu sama jëkkër yaa nangu sama far yaa biiral sama rakk yaa def nii xeex boobu bàyyi leen ki yàq deri baaxul bàyyi leen te yàqante der ci internet du xeexukaay dégg nga gis ku joteeg jabaram wala ku joteeg benn gel sa na baax waaye waxal ma ci diw xoolal moo doon doxan sama jabar moo doon doxan sama nangam baax nekk ci télé bi di wax loo xamante teg ko fenn nañ bàyyi yooyu ku ci am problème ak sa jabar dama ngeen régler ko sérieusement say sutura la bàyyi xawante sutura yi wanantey awra ci ay whatsapp ak internet loolu jaaduwul image du màgget ba korok ngay dee say sët dañ koy seetaanat man de leen rek lay rëccu sama sëti bu ñu demee ba judd naan xool suñu maam baax lam saaga fee ay wala nga dee waa tey ji su ma gaañu woon tey mais image yoo xanaa su ma gaañu woon du génn non dañuy teg ay non teg lañu teg ajaa bi de su ma gaañu woon tey nañ teg ajaa bi nga gis ni ma doon def ay pépé la reefaan xale yi di kontaan ah suñu pap waaye bu duggee YouTube moom bu kenn laal nañ ko fermer fi ma gaañoo moom nañ tëjru YouTube moom Guédiawaye info da ngeen a sob xam naa leen baax